Assalamualaikum mbokk internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude K yépp lañu jël defal leen sur le plat ngeen tànni si bu leen neex cité mixta encore une fois cité mixta. waaw kawteef moo fa xew gannaaw bañ fa fekkee lu tolloog 7 filles maanaam juróom ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay lesbiennes lañ maanaam ñoom soxlawuñ góor ñoom seen biir rek ñoom daal lañu fekk ñi nekk seen biir néeg def lu leen neex si meeku comme nu seen yaay yi jure woon di filmer seen bopp di def lu leen neex seen bopp position bu leen neex ñu daal di koy tëddee waaw lu doy waar. gannaaw les échos bu mu génnee information boobule benn témoin moom daal nee na day toog des fois di sentir wala sax di bàyyi xel ay xale jigéen yoo xam ne chaque jour ñu ñooy nekk buñ toogee def seen groupe ba si yàgg daal di dugg si benn chambre mu daal lii daal tey na xel lool te dem daal di woo police nag moo ñëw daal di fekk leen ñoom daal di nekk seen biir waaw def encore lu leen saf def lu leen neex def ay jeux sexuels ñoom nag ku nekk daal di tiit police ñëw fekk fa leen ne leen solaat leen seen ay yére bu mu jekk ba solaatee seen yére police jël leen daal di leen yóbbu commissariat bu Parcelles loolu nag yëpp mu ngi xew woon si mardi bile police bu mu leen yóbbu def ñu fa sax 24 heures après ñu daal di leen di bàyyiwaat lu tax ñu bàyyi leen nag ba léegi xamaguñ ko peut-être je sais pas am na lu tax ñu bàyyi leen mais en tout cas daal fu mu toll nii jàpp na ni 24 heures daal lañ def foofu si police commissariat bu Parcelles si ginnaaw ga lañ leen bàyyi daal di delluwaat seen kër mu mel ni fu mu toll nii daal Sénégal ay lomotif wala ay lesbiennes wala góor jigéen change la si réew mi mu mel ni fu mu toll nii kenn xamatul fu Sénégal jëm est-ce que nekkul feebar en tout cas doon na lu doy waar chaque fois cité mixta lay amee maintenant day dem. ci raison yëpp gisoon nañ fi temps yële déggoon nañ ay xale jigéen dëkk Wakaam après Korité bi lu tolloog si 15 vidéos même pas 3 jours ñu déggaat ay lesbiennes kaw def yàlla musal si lii mbokk internet yu Wassare Célébrité lii loo indiloon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex ak votre frère Momo si Wassare Célébrité. N'oubliez pas de vous abonner et manger beaucoup de bananes. Ciao.